salaamaaleykum yow mi nga xam ne yaa ngi suivre Actu Mobile maa ngi lay ñaan bu dee abonné goo nga abonné. salaamaaleykum yéen ñi nga xam ne yéen a ngi suivre seen bi di Actu Mobile ñu ngi leen nuyu bu baax di leen déggee di am mbégte ak kontaan bu baax a baax di jégalu nag ci gëj a déggante bi nga xam ne lu dara lu doon dañu xawoon a ñàkk téléphone loolu kese la incha allah ñëwaat nañ ak pour beesalaat activités yi fas yéene dox seen bëgg-bëgg comme ni leen ko faraloon di wax. Actu Mobile nag gars yi di leen fàttali ne moom seen la boo xam ne dañ ko créer pour li nga xam ne moom moo nekk wàllu technologie ci wàllu téléphone lépp loo xam ne nit bëgg nga ko xam mu jaaxal la mën nga ñu ko laaj tey nag dañ fi am benn question boo xam ne xam naa ne moom lañ nekk ni ñuy bëgg a def ak yéen ñu war koo démarrer ak li nga xam ne moom moo nekk scène bi. question bi mooy waa ji dafa laajte mu ne nit ndax mën nga yor sa téléphone nit di la woo te ki lay woo arrêté wu numéro bi nga xam mu bindal la mu affiché la tur bi bind tur ki lay woo wala nga jël benn numéro di ko composé comme par exemple nga jël benn numéro boo xam ne yoroo numéro bi arrêté ko sa téléphone nga compose numéro bi pour woo ko bala nga koy woo mu bindal la tur bi na la bindal tur bi wan la na numéro bi ci turu diw la nekk loolu la question boobu moo fi jaar di wax waa ji ne ko lu mën a nekk la yaakaar naa Amath Gueye moo ko laajte bu ma juumul di ko wax ne lu mën a nekk la ni ngay def mooy da ngay ñëw application lay doon boo yoroo téléphone da ngay jël sa téléphone nga dugg sa menu bi nga bind fii application Play Store ngay dugg bu dee téléphone Android Play Store ngay dugg boo duggee Play Store nga ñëw ci barre de recherche bi mu ngi nii nga bind contact gis nga contact nga bindee contact nga bës fii barre de recherche bi mu recherche bu ñëwee gis nga application yi yëpp yu bëree ngi nii yëpp yu benn bu ci nekk am na li muy jëriñ li muy liggéey boo yéegee di nga gis ay application yu bëri ay application bi ñu soxla tey mooy bii bi lañ soxla mooy collab lañ soxla ID gis nga wala cœur d'appel boobu ngay laal mu appuyé xam naa gars yi dañ ko mise à jour moo tax mu dot ci 2022 waaye am na yeneen yooyu gis yoo xam ne doon 2022 mais boo ñëwee nii da nga gis ñu marqué la li muy jëriñ ñu mën na la woo gis nga moom appel bi boo bësee rek bu dee day fekk nag nga am connexion ndax boo amul connexion du lay génneel tur bi wala bu ñu la wooyee boo amul connexion tamit tur bi du génn mais bu ñu la wooyee nga am connexion wala ngay woote te am connexion te numéro bi arrêté woo ko numéro bi dina la bindal tur bi turu diw la mooy fii la koy bind gis nga léegi nag li ci gën a neex tamit mooy application bi dafa ànd ak enregistré mën nga enregistré bi ñu lay woo ki lay woo mën nga ko enregistré te appel bi nga koy enregistré enregistrement boobu mën na nekk audio boo xam ne day mën a dox par MP3 d'accord gis nga moom moo nekk yii nii ñu tegal la am na yeneen ak yeneen yu nekk ci biir waaye comme lii la ñuy question boobu lañ fa jaarle ñi wax ci rek ñu egg ci leneen li bu ko defee nga ñëw fii comme application baa ngi nii nga ñëw nga installé am na téléphone yoo xam ne télécharge lay bind nga ñëw nga installé yow bës nga mu ngi nii di téléchargé di installé wu lu tuuti nag pour mu mën a wàcc ci sa téléphone bu dee abonné goo ci page bi bu dee gan nga ci page bi ñu ngi lay wax nga abonné bës cloche bi ndax mooy waral bépp vidéo boo xam ne ñu ngi koy dugal nga bokk si ñu koy njëkk a jot di wax gars yi na ngeen bàyyi seen bëgg-bëgg te leen ko bàyyi ci commentaire yi parce que li nga xam ne
moom mooy doxal scène bi mooy question yi te question yi bu ñu ko bàyyiwut ci li nga xam ne moom moo nekk scène bi duñ ko mën a gis kon da leen commentaire di laaj seen question am na question boo xam ne jot nañ ko ci commentaire xam naa dañ fi def vidéo incha allah rabbi aussi tamit di wax ne am nañ groupe WhatsApp groupe boo xam ne question yi fa la ñuy jaar xam naa ne lien bi mu ngi ci moom it dañ ko def ci suuf description bi voilà léegi nag affaire bi des na def na 99 900 installé wu na gis nga installé wu na pardon après nga bind nga laal fii offrir bu la neexee tamit nga génn en direct sa téléphone nga ñëw gis nga léegi boo laalee offrir application bi ñëw na léegi dalay demande application bi nga xam ne moom moo nekk si téléphone mooy fi ngay oote appel boobu nga fi bàyyi wala call bi nga xam ne moom nga téléchargé moom ngay jël nga jël bi nga xam ne moom nga téléchargé mooy bu bula bi moom lañ téléchargé toujours nag logo bi dafa bula danga xamee gars yi léegi boobu la ñuy jël ñu laal par défaut gis nga léegi mu indil la fii pour aucun appel pour def par défaut actuellement gis nga amul benn appel par défaut actuellement léegi nag nga laal bi ci suuf ni ngay laal bu bula bi encore moom ngay laal nga gis nga fii ngay bësaat encore nga bës foofu autoriser encore mu ñëw fii nga autoriser encore mu laaj la sa ban numéro nga fay def sa ban numéro moom ngay def ci nga xam ne moom moo nekk application bi ñu choisir suñu numéro bi di 78 233 16 03 yow mi koy ubbi tamit yaa ko moom sa numéro moom bu ñëwee directement rek day détecté numéro bi nga xam ne mu ngi ci téléphone bi waaw numéro bi nga xam ne mu ngi ci téléphone bi moom lay détecté léegi nag bu nekkee ci beneen numéro nga ko bëgg a ubbi tamit da ngay effacé nga fi nga bind kaay tableau baa ngi nii nga ñëw bind numéro bi nga xam ne moom nga bëgg mu dem léegi numéro bi ñu ci def nii baax na pour ñun ñuy appuyer gis nga mu rechargé gis nga envoyé normal léegi nag am na message bi may envoyé message boobu noonu moom laa war a def fii ma nekk 1 2 3 4 5 6 chiffres lay doon chiffres lay doon mu ngi nii renvoyer les codes 1 2 minutes pour appel moi léegi envoyé ma message bi ñu demande ko par code quoi moo gën a yomb par appel des fois mën na la envoyé message te message bi mu la envoyé xam nga am na téléphone yoo xam ne mën na la envoyé message te message bi mu la envoyé maanaam fekk duggoo sa SMS doo ko gis waaw léegi nag daf demande naa ñaari yoon waaye envoyé ma message léegi gis nga indi na ma demande par appel xaaral ñu demandaat par SMS troisième fois nga xam dinañu envoyé message ba tey gisuñ benn message léegi dañuy bës touche d'alerte bi nga xam ne moom mooy génn à zéro ñi dem ci boîte de message bi dem ci boîte de message bi gisoo message bi ñëw na envoyé na ma gisoo 3 yi ma demande yëpp envoyé na ma ko par message 3 yi ma demande yëpp envoyé na ma ko mais message bi kiiwuma ko léegi ni ñuy def mooy nañ copier message bi wala ñu kër ko ak suñ bopp niñ copier mooy gën a gaaw copier mooy da ngay appuyer téye ba mu indi la copier tamit message baa ngi nii 6 chiffres yaa ni 97 06 06 léegi ñu dellu ci application bi comme dañ ko copier woon dañuy ñëw nañ ko coller dañuy ñëw ñu coller ko coller bi dafa xaw a bañ pour coller léegi message bi lan lañ numéro bi ñu jëloon lan la mooy 97 06 moom la ñuy jël nañ ko bind fii léegi
wax jeex 80 17 06 gis nga jàll na lan moo des léegi xaaral puusal la photo bi pour nga gis nga lim la détecté nii yëpp yow amoo ci solo li nga am solo mooy nga continuer fii neex tamit nga def ok avant gis nga ok avant léegi sa numéro yaa ngi nii numéro yi nga xam ne moom moo nekk sa téléphone bi mu ngi nii numéro yi nga xam ne moom moo nekk sa téléphone bi numéro yaa ngi noonu gis nga lim lay indil nii yëpp yow amoo ci solo ok yëpp day directel application bi yi mu àndat enregistré baa ngi ni appel enregistré appel pour WhatsApp appel pour saaru vidéo appel vidéo gis nga application bi daal en tout cas bëri na ay njëriñ daal en tout cas bëri na ay njëriñ yoo xam ne mu ngi ci biir léegi nag gis nga application baa ngi nii say contact ñu ngi nii léegi lan la ñuy def mooy dañuy xool contact boo xam ne nekkut ci téléphone bi ñu woote ci léegi ban contact moo nekkul ci téléphone bi ban numéro la ñu war a mën a jël xaar ñu def ban numéro la ñu war a mën a def léegi daal fii la boo composé yow fii boo ñëwee boo composé numéro bi ngay composé numéro bi nga soxla boo ko composé rek parce que gis nga tey par exemple tey maam Cissé bi du numéro boo xam ne mu ngi suñu téléphone parce que bu ñu bësee même numéro bii nii tey bu ñu ko bësoon mu indil ñu tur bi carrément waaye lu tax duñ ko bës parce que bu ñu ko bësee enregistré bi day dagg enregistré bi nga xam ne moom la ñuy def nii ak yéen pour jàngal leen enregistré day dagg léegi nag yow boo composé numéro pare nga bës ok ba bësee ok rek bu dee sa connexion bi mu ngi dox rek day directel tur bi carrément na numéro bi diwoo ko moom voilà kon yaakaar naa loolu moo nekkoon question bi nga xam ne jaaroon na fi incha allah rabi ci kanam wala ba ci beneen numéro ñi ñëw ci beneen question incha allah rabbi kon mbokk yi maa ngi lay jaajëfal bu baax di la wax ne bu dee gan nga ci page bi abonel gaaw bu dee nag abonné ko duggal nga abonné bu dee abonné nga timit bësal li nga xam ne moom moo nekk cloche bi bu dee bësagoo ko bàyyil say commentaire dañuy defal sem tamit ndax commentaire yu tax ñu ne toujours ñuy wax nañ bàyyi commentaire foofu parce que dañ bëgg li ñuy def ñi xam ne nit ñi ñu ngi ciy gis seen bopp loolu moo ñu tax a jóg incha allah rabbi maa ngi leen nuyu di leen jégalu baax salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu.